ay bant nangam ñii def nii mu ne leen mukk man damay sant yàlla man li ma yàlla teg nii su ma defee loolu néeg bi lakk léegi rek ngeen bëgg a ñëw seng ko def ko néegu seng kon dafa mel ni damay xeex ak yàlla yàlla man lu ma teg man dama koy nangu moom la maamam waxoon ci néegam bam lakkee lépp lakk bagaasam yëpp lakk yére yëpp lakk loolu la leen wax mu ne leen mbaaral leen ma mbaar ci la nawet mbaar yàlla ji di taw mu def baas def mbaar waaw def baas def mbaar ne sax sàkket pour néegu sàkket sax du ma ko def damay mbaar mu gën a suufe daal ma mbaar dugg ci yàlla xam ne li ma def nii man nangu naa ko loolu moom maamam loolu la defoon kon moom lii su amee ñaari yoon mu ne xiwal la kon loolu rek la loolu moo koy gën a dëgëralal kàddoom yi rek ngeen xam ne yoonu woowu rek ci lañ nekk waaw yàlla jàppale lu ñu ñëpp jàppale leen kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax loolu rek laa leen bëggoon a wax rek ci maamam waaw suñu sëriñ nettali ni ci Alaaji Omar Ndaw yàlla bàyyi na ko mu nawet ba nawet ba boobu dafa sanc Daaru Salaam bi mu tudd noonu boobu da ko sanc yàlla bàyyi ba lépp ñëw ci kër gi ngooñ ak gerteeg lépp yëpp tàkk suñu sëriñ moo Alaaji Abdou Salaam moo ko doon nettali de mu ne lépp tàkk ban ñu ñëwee nii comme ni Alaaji Maodo di def rek mu ne leen man laajuma kenn dara ku mën nag andi waaye man laajuma kenn dara waaw laajuma nit yére laajuma nit dund laajuma nit dara yàlla mi nga xam ne moo def lii man moom laa talal suma loxo waaye du ma laaj kenn dara du ma sas kenn tur mu ne loolu la leen waxoon ñoom loolu la leen waxoon nga xam ne ñooñu dañoo jeex tàkk ci yàlla dañoo wakkilu taslim la ñu def waaw yoon woowu nag ci la ñuy nekk kon nag du ngeen perte wu leen de jàpp leen mu dëgër yàlla na yàlla gën leen a jàppale nag gën leen a dëgëral ci barke alxuraan barke salaatul faatihi ngeen baal ñu àq rek loolu lañ ci bëggoon a dolli rek maanaam fi ñu xamee ne mag ñi ay jàmbaar lañ néegam boobu muy wax ba mu lakkee Alassane Touré moom bokk na ci taalibe Mamadou yu mag yi yi sañ ci daara ja mu ne ko sa Mamadou Diouf ne ko demal ma ci sëriñ ba nga xam ne dara beesu fi xam-xam rek mooy door a beese nii luñ génnee ñu ne dafa yéemu waaye ku xam dara du la yéem da ngay xam ne luñ génnee rek dafa mujj génn waaye yàgg na génn ci ka xam Mamadou Diouf bi mu yónnee Alassane dem fanaan fa bor set mu dem ci góor ga ba mu demee mu ne ko man de maa ngi bàyyi ko Fambaara taaliba Mamadou Diouf laa mu ne ko waa jile yëg naa ko de waaye nañ sant yàlla rek mu ne loolu du dara mu ne noonu la def mbubb moom fekkoon mu sol noonu la ko sumee rek na ko waaye boo demee nga joxal ma ko Moodu Alassane ne man nag maa ngi tiit mbubb mi ni ma koy jëlee sama loxo ak fi ma koy dugal gàddoo ko Daaru Salaam ba Gànjaay ma ne waaye nag arab ne ne al iznu la yadur ndigal du la rek ma ne xaaral ma jël rek def ko ni mu ko def rek bañ cee def dara moom it ndeysaan bi mu ñëwee ci góor gi ne ko gis naa sëriñ bi de waaye moom sax avant may wax sax nee na ma yëg na ko xoolal rek moo tax téléphone yi damay wax ne téléphone yi dañu mujj waaye téléphone yi yàgg na fi lool xoolal kel Daaru Salaam ak Fambaara ñaata kilomètre kii waxagut mu ne ko yëg naa ko bul wax kan moo ko wax kon gis nga li ñuy tuddee bultuuf bu yàlla di activer moo gën a garaaw fu bultuuf yi bel ba mu xewee rek yàlla activé na ko wan ko ci saa si moom avant ñuy wax ñu ne ko yëg nañ ko di ba nga xam ne góoru yàlla yi kenn du ñoom ndeysaan bi mu ñëwee ci ñoom ci ñi leen yaree nga xam ne ñoom bu ñu yaree li ñuy njëkk a defar mooy ruuxu defar ko ba nga xam ne daanaka yow na ngay mel ak la ngay xam ak nit ñi fi ñuy gisee ak ni ñuy xamee du doon benn mbub mi ba mu ko gisee moom it dafa commencé lox
ndax moom it li ko jàpp ci alsaan moo ko jàpp mu ne ko ah waaye lii nag moom mu ne ko ah moom ne def maa jox ne daal nga sol ko gannaaw fu ne daal desewoo dara subhanallah mu ne ko ah mu ne ko waaw mu ne ko mbubu si daal laa jëmoon ndaw mii ñi mu ma ko sol mukk lenn de avant xanaa boog lenn demal rootali ma fele benn paanu ndox mu dem rooti paanu ndox mu jël mbub mi xooj ko ci bàyyi ko ci nee na ba côté 5 heures mu daal di jël ndox moomu daal di ko commencé wis ci biir kër gi mais lépp tooy mu daal di woowaat alsaan mi nga xam ne moom la yónni woon mu ne ko lan mooy xeex sa xalaat nag ci yére bi mu ne ko ah xalaat gi de moom xanaa moom garaaw nee na nga sol ko mun xanaa nga sol mu ne ko ëpp na am nee na ko xanaa ka ñu bàyyi ko ci biir kër gi rek mu nekk suñu wettalukaay nga xam ne rek mag ñi kenn du ñoom fa tabaarakallaahu nag kooku mooy Sidi Alaaji Omar Ndaw kii mooy Maam Modou Diouf kooku nag mooy jëmu ji kon dañuy wax rek buñ fekkoon dañuy wax ne rek maam yéenay Maam Modou Diouf yi mooy Sidi Alaaji Omar Ndaw yal na yàlla barkeel lépp loolu rek lañ ci bëggoon a yokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi nga ne xam ne lii daal benn xeetu nattu la boo xam ne rek la daloon la nga xam ne ñoom ngeen di ndamoo tey jàppoon na leen la jàppoon Maam Modou mu le fa mbaara moo jàppat Maam Modou bi Maam Modou Diouf daara la woon kon nag jeex na asalaamaaleykum wa rahmatulah mu ngoog jàpp seen sëriñ Mawlana Seydi Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhuma mu ngoog tabarakallah kii moom mooy Seydi Bachir yaa naa xam ngeen ko ki ci ko sunu mag la Seydi Babacar Sène moom baayam bi woon ma ne moo doon Abi Bakr ci Mamour Diouf radiyallahu anhu léegi nag bu ma waxee loolu xam ngeen Abi Bakrin mooy léppi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye bu yow ma ne moo feeñal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom tamit baayam moo doon Abi Bakr ci Mamour Diouf ndax ponkal la woon ca lam ne woon dajeeg Mawlana Mamour Diouf bàyyi lépp lam ne woon ñu ànd ak moom ci àndin goo xam ne joxewul leen rocci leen da koo joxe léppam Mamour Diouf la woon radiyallahu anhu te amoon na cër lool ca lam nekkoon waaye ba mu dajeeg góor gi lépp la baax ànd ak moom ñu ko doon tuddee Abdoulahi Sène moom moo jur sang bi nga xam ne moom moo nekk nii moom mi tamit toog moom moo doon Abi Bakr ci Baye Cheikh Tidiane Diouf ndax moom moo doon ndeyjooram moom moo doon léppam lépp lu doon Baye Cheikh di def fajila alhamdu moom la koy sant lépp loo xam ne doon def moo doon sant parce que booba fajila alhamdu ñu bëri ci àll bi nekkuñ ci kër ga moom moo ñib si woon njàng nekkoon ci kër ga ak moom kon moom sunu mag la du fi gan waaye xëy na nag comme fii mën nañ ko fee présenté maanaam ngir ñu xam moom moo di kan yaakaar naa am na fi njaboot gu fi ne muy Seydi Moussa kii mooy papaam kon alhamdulilah rabbil alamin ñoom ñaar ñoo jógee te xadara ba te ñëwoon seet si daara ji ñu ngi ñaan yàlla fay leen te dafa leen jàmm dafa leen sutura barke alquranul karim ma nga ko salaamaaleykum